Cheikh dama bëgg Biggi ay waay ñii danoo neex Biggi rek lay topp xam nga li ma la wax ñu ràkkati ko maanaam góor jigéen bu fa am doole Sénégal jigéen ñi la billaahi wallaahi wa taala jigéen ñi la ñooñu nii man xawma tax jigéen ñi saar yooyu neex leen man loolu laa comprendre man maanaam ñoom waxuñu ci góor yàlla dara bu dëgër bi këcc dara ñoom góor jigéen ñi rek man loolu laa mënta comprendre ba tey nii may waxee nii ñëpp Omzo su sonal lañ koy def damaa bëgg Omzo tata Omzo rek lay topp comprendre nga fi may waxee ñëpp noonu la leen di def ñëpp noonu la leen di toppe man jigéen ñi laa mënta comprendre quoi lu tax loolu man loolu laa mënta comprendre man ma ne yéen du ngeen ma bàyyi ma fen góor jigéen bu am doole Sénégal jigéen ñi la barke Serigne Babacar Si ñoo koy topp di ko jay naan man damaa bëgg Cheikh damaa bëgg Biggi ay waay ñii danoo neex Biggi rek lay topp xam nga li ma la wax ñu ràkkati ko maanaam góor jigéen bu fa am doole Sénégal jigéen ñi la billaahi wallaahi wa taala jigéen ñi la ñooñu nii man xawma tax jigéen ñi saar yooyu neex leen man loolu laa comprendre man maanaam ñoom waxuñu ci góor yàlla dara bu dëgër bi këcc dara ñoom góor jigéen ñi rek man loolu laa mënta comprendre ba tey nii may waxee nii ñëpp Omzo su sonal lañ koy def damaa bëgg Omzo tata Omzo rek lay topp comprendre nga fi may waxee ñëpp noonu la leen di def ñëpp noonu la leen di toppe man jigéen ñi laa mënta comprendre quoi lu tax loolu man loolu laa mënta comprendre man léegi nag buñ jógee di wax xoolal leer na ma Biggi li mu def nii am na ay doomu xaraamu jigéen ñu koy défendre de mais bu fekkee góor yàlla dëgg-dëgg borom koy non dan naan ko mu def yëfu góor na dëgër bu dëgër bi la ñu teg ci taabul ji mooy bu fekkee jigéen ñi ñoom ñooy dugg ci commentaire yi naan bàyyi leen Biggi deful dara da doon défendre Mia ñun dañ naan da doon défendre moroomu jigéenam man de loolu laay wax moroomu jigéenam ci boppam la doon défendre coow li këpp ci kawam looloy dëgg waaw mais bu dëgër bi këcc nii non du mayee dara mais bu fekkee jigéen ñoom ci yooyu la ni dox ñoom yooyu leen neex léegi nag ñaan yàlla ñu jéggal ko am naa beneen yoon dootu ko dalati nag parce que li mu dund nii mu metti na trop waaw dootu ko dalati waaw oh Maf de Baba Maf da doon def benn émission maanaam benn challenge Yandé Code bi challenge bi nag am na ay influenceurs yu bëri Elinita gis naa ko fi moom ba mu déggee 300 000 li ñu fay joxe ak 500 000 la tiit dem wuti ay déguisement am monté dugal Elinita loolu lay wër moom dafa bëgg nu tolloog Fatou Ndiaye te Fatou Ndiaye di niveau waxoon naa ko nee naa ko Fatou li muy fere rek ci caleçon ak slip bi muy jënd boo ko jaayee nii mën ngeen cee dund ñaari semaine parce que bokku leen quoi qualité yee bokkul léegi Jules gis naa ko fa def na vidéo am na benn xale bu jigéen bu fa nekk tamit mignon bu def vidéo bu rafet tamit moom mi ngi toj temps yi léegi site bi nag mi ngi waaj a tëj parce que instant bi dafa serré bu ngeen demee ci compte Maf de Baba su ngeen duggee ci link bi da ngeen ko gis ngeen voté même Josa ak jarbaatam gis naa ko fi voté leen pour Josa ngeen voté pour ñëpp parce que Josa tamit sonnoon na ci affaire u Mambousa bi ngeen taxawu ko ñu jéem a gagné ci challenge yi bu ngeen demee ci Maf de Baba dugg ci biir su ngeen cliquer lien bi da ngeen ko gis ngeen dugg foofu noonu ngeen voté parce que dafa serré quoi rang bi serré na ñoom Elinita ak ñoom Jules ak ñoom ñëpp a nga fa y'a tous les gars là-bas et partout ñëpp a nga fa gis naa leen fa ñoom ñëpp waaw ñoom ñëpp a ngi ci site bi su ngeen duggee da nga leen fekk yee Lamine maa ngi ci live bi mais Jarif maa ngi ñëw Jarif waaw
teel a yeewu teel a yeewu. Oumy ci loo nekk. Oumy nag bala maa commencé damay joxe benn information maire bi plainte na Oumy maire bi nga xamante si nii moo dëkkaloon ak Oumy da ko doon saaga ndey ci téléphone bi mu dégg ko ci wax ji mooy la ma enregistré woon. demeewul noonu de. Adamo déglu. léegi kenn mu ko war a man saaga yooyu du man déglu ma saaga yooyu du man xam nga